xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD. kii di Alioune Tine di njiitalu kuréel gi ñu dippee African Zoom Center ginnaaw ba El Malick Ndiaye déposé aku plainte jëmale ko ci jëmm journaliste bii di Bassirou Fofana ba li ni mel daal di sabab ñu daal di koy placer en garde à vue kookee di Alioune Tine daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. kii di Alioune Tine ne lu leer ba am moom mooy que ne niveau de conscience su Sénégalais yi dafa daal di évoluer ba mu jéggi dayoo ne loolee nag moom moo sabab ci réewu Sénégal bépp xibaar bu daal di bàyyeekoo ci ëtt politique bi ku journaliste dina yëkkati ay kàddu daal di ciy àddu. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci réewu Sénégal waruñ fee daal di teg loxo kenn ndax dangaa daal di àddu jëmale ko ci ay débat yoo xam ne dafay daal di nekk ci ëtt politique bi. ne lu leer ba am moom mooy que ne démocratie réewu Sénégal moom moo daal di àgg niveau boobu. nee nag si lu jëm ci kaaw kookee di Bassirou Fofana ne ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyee te kii di El Malick Ndiaye daal di sentir que ne da ko daal di diffamer ne doyoon na kookee di El Malick Ndiaye mu daal di yónni kenn ci conseillers yi nga xam ne moom moo leen daal di tabb ngir kookee daal di génn daal di démentir kii di Bassirou Fofana bu fekkee ne dafa daal di jàpp que ne kookee kàddu yu mu yëkkati du ay kàddu yoo xam ne lu am la. ne li ni mel rek doyoon na ngir cooloolee mu daal di fay. ne bu kii di El Malick Ndiaye yabaloon benn conseiller kooku daal di amal akub démenti bu clair net et précis ne kon lu leer ba am moom mooy que ne coowalu scandale boobee foofu la Sénégalais yi di jaaree di xam que ne du dëgg te tamit foofu la doon jaaree daal di fay ba faw ci réew mii di Sénégal. kàddu yu ni mel la kookee di Alioune Tine daal di yëkkati daal di koy jëmale ci luñ daal di teg loxo kii di Bassirou Fofana. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.